assalamualaikum mbokk sénégalais nourou lahla di ziar ñepp di wax né fan yi di ñew yagatul di ngeen gis luy xew lo xamné ci Ousmane Sonko lay bayiko direct lo xamné ala kulli hal dina yëngal réew mi ba daj ko kap at bitim réew képp ku koy bëggé té nek patriote rek su boba sa xol dina sédd té li ngeen yaakar dara du ci am bu nexé sun borom képp ku ko mëna té égg ci élection yi ñu jëm koko ndayam ju dogul lool bu leen nexé ngeen bind ko denc. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Courage tous les patriotes bép sénégalais ndax amul sikki sakane sénégalais yépp nga xippi sen bët diko xol té ñëpp mom lañ andal mak ak ndaw nak kilifa diiné ñëpp ci yëm ki fi nekk dañ ko bayyi nonu ci biir diko bayyi bayal ndax diko fi déssé bari wul ñen rek ñoko bëgg muy ñi mar ay tata moy ñoñu top ci ginnawam waye na leen leer né méré ma sénégalais yi méron ba légui dañagul ci ñoom sintu ku melni Antoine Félix Ndiom limu def sénégalais yi ba aduna yi tukki duñ ko faté té un jour viendra.